asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki daayira Tasawudu Sixaar ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di kontaan bu baax a baax seen teewaay mu mel ni boobu léegi ñu ngi ànd liggéey bi doon ko liggéey waaye nag dafa fekk ni liggéey dafa am ñoo xam ne ñoo leen ko seqal muy mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki soxna yi ak suñu yaay yi taxaw nga xam ne boobu léegi ñoo ànd liggéey bi doon ko liggéey léegi dañ leen doon laaj ba xam seen nu ngeen gisee bis bi ak maanaam seen taxawaay ci bis bi maanaam nan ngeen gisee bis bi daal. waaw ginnaaw bu ngeen nuyoo ba pare ñu ngi leen di nuyu di leen dalal. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di def nag kaddu gi nag kaddu dëkk bi yëpp laay jël man say bay kaddu dëkk bi yëpp laay jël kaddu dëkk bi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ma maa jël seen kaddu jigéen ñi nag laa gën a mën a waxal seen kaddu ñu am ne mbégte lool ci bis bi am nañu mbégte lool ci bis bi am kontaante lool ci bis bi ñoo ngi sant di leen gërëm ndax depuis ba ngeen doone ay tuut tànk ba nga ni seen la xasaay gi ci xasaay ngeen ko def seen xol bi ci xasaay ngeen ko def ba tey ji ngeen di góorgóorlu ba taxawal bis bu toll nii seeni baay ne nee toog am ci kontaante lool seeni yaay ne nee toog am ci kontaante lool kon nag moo tax ma ni tey mënumaa bañ a wax ci bis bi ci kàddu jigéen ñi kontaan nañu bu baax a baax fu nu toll nag ñoo ngi leen di ñaanal di leen wax amin fu ngeen toll del wax amin ndax kontaan nañu ndax dëkk yi dañu daan wër di ko def ñuy dem di wàll yaan nu bëgg ko lool te mënuñu ko wan a wax mënuñu ko suñuy borom kër mënuñu ko ngeen takk seen digg doon ay tuut tànk di ko dox di gëstu ba tey ji ngeen man ko kon nag mun noo taxaw du sant leen gërëm leen kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp nag suñu borom kër yi di seeni papa ñoo ngi leen di sant bu baax ndax lu nu man nag suba ba ca ngoon ñooma ñoo leen bàyyi ñoo leen jàngaloo xasaayit ñoo leen taalibeloo ñoo leen digalool ci ndigal kon nag ñoom itam amul seen fay yal na leen yàlla bàyyi suñu kanam taxaw na bu baax a baax di sant nag waa waañ wi amul seen fay ndax waañ wi Paye Mbaye ñoo ko jiite kon nag bii nelawuñ dañoo ne ci waañ wi xolli nañ soble te xolli pomme carotte xolli nawe gi def yëpp dëbb nokkas gi teg bii gëmuñu bët kon nag ñoom itam amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fay ak suñu xasaay yi bi ngeen fi jàng fii yàlla na leen ci fay nu bokkoog ñëpp kontaan nañu bu baax a baax di sant nag mboolem kilifay diine yi fi taxaw kilifay diine kilifay aada yi ñoo ngi leen sant bu baax a baax di sant nag waa Mbaaka Mbijeen Mbéer Sugeer Jokkul ñëpp ñoo ngi leen di sant taxawaay bi rafet na torop fi ne nii suñu xol yi mu ngeen ko xaran tey yéen rek yéen a ci ne ak xasaay ji ngeen fi jàng yéen leen yàlla defal jàmm taw fiir tar siital jërëjëf yow nag amoo ci morom. waaw jërëjëf soxna Say Mbaye moom moo jiite daayira Maam Jaara bi nga xam ne moo nekk fii si dëkk bi Touba Dakhar Ngoñ moom moo ko jiite wax dëgg yàlla sant gi nekk bu boole ay daayira yu bëri def ko benn te boobu léegi ñoom ñoo nekk suñu wéjur ànd ñun si liggéey bi boobu léegi ñoo ngi ànd ñun ànd bu rafet wax dëgg yàlla di ñu jàppale dañu tette kon dañ leen di sant bu baax di sant tamit waa daayira Maam Jaara seen taxawaay rafet na lool kon dañuy yemale foofu kàddu yi rek incha allah ma ne ci tàbbal ay kàddu ndax su saxee ba sax yéen ndax fu nu taxaw suba ba jangoon yéen a ngi ci ma bokk ko nag man ak samay morom ma gën cee tuuti gën cee doon ndaw te gën cee jàngadi waaye wóolu nañ ma doyloo nañ ma fonk nañ ma faale nañ ma te man gëm ma lu dul yàlla ak yónnante bi ak Serigne Touba ak xasaayit ak Maam Jaara Buso ak Serigne Naar Jeng sama Serigne jërëjëf foofu laa yemal jërëjëf waaw kon mu mel ni kooku moo nekkoon jëwriñu daayira Maam Jaara léegi mu àndoon ceeg jigéenam soxna Anta Jeng Mbéer moom tam ñu koy jox kàddoom mu wax maanaam nan la gisee bis bi ak maanaam nan la gisee bis bi ak maanaam bis bi fan la toll si moom ak maanaam soxna yi nan lañ taxawee ci bis bi ak moom nan la gisee bis bi daal waaw kon bisimilah soxna Anta ñu jox la nga nuyoo wax sa gis-gis si bis bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaw mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar gis naa kontaan rek laa ci def maam Thierno kontaan rek laa ci def gis naa sama xol tooy na lool ndax bis bu ngeen ko jàppee ba léegi nelawatuñu toogatuñu ndax tànk bu ñu yëkkati rek bëgg lu bis bi baaxee rek ci la ñu taxaw ak nekk ci seen ginnaaw rek lu ngeen xalaat lu bis bi nu baaxal bis bi rek lu ngeen ci wax rek baaxul lool yéen rek la ñuy dégg sunu xol tooy na lool sunu xol tooy na ba mën na wax sax nag lii
tey ñaan yàlla kattanal leen yéen ñëpp dooleel leen ba bis buñ ca yeggatee mu gën a yaatal yal na ko yàlla gën a yaatal yal na ko yàlla gën a yaatal gën leen a kattan daal tooy na ñoo ngi nuyu ñëpp fi teew ñëpp ñoo ngi nuyu kilifa yi dina fi tooy teew ñëpp kilifa yi ñoo ngi nuyu mag ñi ñoo ngi nuyu ndaw ñoo ngi nuyu waa Mbéer di nuyu waa Mbijeen di nuyu waa Mbaaka bàyyiwuñu kenn ñu daal kontaan nañ ba mënuñoo wax bu ñu ko soxla wax yàlla sama xol tooy na jërëjëf alhamdulilah waaw kon jërëjëf soxna Anta macha allah kàddu yi rafet na lool kon dañ lay ñaanal rek yow taxawaay bi yàgg ngeen yàgg koo taxawee yéen waa daayira Maam Jaara ngeen yàgg koo taxawee bu baax a baax macha allah seen taxawaay rafet na kàddu yi rafet na bu baax sooy naan ngeen ñëw bu baax gën ngeen ñëw wanaat yoon wan ngeen nit ñi yéen a suñuy kilifa waaw gën ngeen ñëw dooleel gën ngeen ñëw may fit daal waaw kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ñaan taxawaay yàgg koo ànd ak yéen barke borom Tuubaa waaw kon jërëjëf soxna jërëjëf. waaw salaamaaleykum mbokki taalibe ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar mu mel ni interview yi nga xam ne dañ ko doon amal fii dañ koy continuer waat di taxaw ak suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoo ànd liggéey sëñ Tuubaa bi fii ci daayira Tasawudu Sixaar Touba Dakar Ngooñ ñoom it ñu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la boo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi dëkk ñoo ngi koy wax kon dañ leen a ñaanal seen taxawaay yàgg kon dañuy jox jëwriñ ji nga xam ne moo jiite soxna yi di soxna Maguette Dieng di ko jox kàddu gi mu nuyu mbokki taalibe yi wax ñu nan la gisee bis bi ak maanaam seen taxawaay ak ñoom nan la waajee bis bi kon bisimilah soxna Maguette bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar waa daayira bi waa daayira Tasawudu Sixaar bu Touba Dakar Ngooñ di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ sëñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam gis nañ taxawaayam ci daayira bi macha allah waaye ñun ñoo nekk jëwriñ soxna yi ñoo jiite wàllu daayira bi organisation bi macha allah normal na. ñu ko defee at yi passé ak ñu ko defee ren gis nañ si différent bu baax a baax a baax ñi ngi ñaan tamit li ñuy mbébét lu kawe suñ jot comme ça atu ren bii bu deesee déwén mu ñu gën kaa ful mu gën a jëm ca kaw ca kanam rek amoon mbiri sëñ Tuubaa moom ku mu tànk ginnaaw tànki kanam rek ñi ngi leen di ñaanal bu baax nag di ñaanal suñu jëwriñ yëpp di ñaanal suñu mbokki soxna yi taxaw muy soxna Marème ak soxna Maguette Dieng di leen ziar bu baax. soxna Maguette jërëjëf kàddu yi rafet na am na solo lool wax dëgg yàlla waaw te lépp jaar na yoon rafet na lool kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mu mel ni taxawaay yi am na solo lool maanaam mu mel ni kon beneen laaj bi ñu lay laaj rek mooy maanaam li nga xam ne moo jëm ci daayira bi daayira Tasawudu Sixaar maanaam daayira bi nan la ko soxna yi téye ak maanaam nan la ko soxna yi teewloo bu baax a baax loolu tam bëggoon nañ nga indil ñu si ay leeral bu baax ak bisu xasida bi maanaam nan ngeen ko waajalewaat incha allah pour déwén. waaw comme suñu taxawaay si daayira bi moom suñu taxawaay si daayira bi mooy que ñu gën a jëmale ñu ko gën koo jëmale kanam ñu gën koo jëmale kanam te incha allah rabbi déwén incha allah mooy gën a dàq ka bu ren bi ni ñu ko gisee nii programme moom macha allah organisation bi gis nañ soxna yi ni ñu ko taxawee bu baax surtout organisation waa waañ bi gis nañ soxna yi ni ñu si taxawee bu baax macha allah rafetlu nañ ko. waa jërëjëf soxna Maguette jërëjëf macha allah xam naa joxe nga kàddu yi nga xam ne gis nga ko ci bisu xasida bi ak maanaam taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am ci daayira bi kon dañ leen ñaanal bu baax a baax Serigne Touba bi nga xam ne moo am fay tey fay nga xam ne képp koo xam ne liggéeyal nga ko dana la fay kon nag dañ leen di bàyyi ak Serigne Touba bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal rek incha allahu taala dana leen fay te incha allah du ngeen si rëccu dara di sant ñi nga àndal nii taxawaay bi ak ñëpp ñu ngi leen sant bu baax soxna Marème ak soxna Maguette waaw di wax jërëjëf rek.